incha allah ci kàttanu borom bi suñu borom defee ba mu gën a wër ba yàlla suñu def bañ dem commande protège bi ci kàttanu borom bi waaw. protège bi moom léegi kon ummi nii dañ ne woon mënut a sol protège tant que opéré wul tànk bi. waaw léegi looloo waraloon ngeen wutal ko visa pour yéen ñaar ngeen ànd dem Europe. waaw léegi li taxoon ngeen waroon dem Europe kon saye def nga ko. waaw léegi protège bi ñaata lay jar. non protège bi moom ñun si suñu jëm bopp comme ni ñu débrouillé nii ba opération bi am ci jàmm loolu lañ bëgg incha allah ci kàttanu borom bi. da ngeen a bëgg a liggéey ba jënd protège bi. voilà ñun daal si àdduna soxlaatuñu dërëmu kenn waaye du ma wax loolu sax parce que boo waxee loolu day mel ni mais ñun si suñu jëmmu bopp. ñaan comme ça du lépp la ñuy wax daal mais yàlla suñu borom. maanaam ñaana tooleen kenn dimbal daal. buuse maanaam ñun barki alxuraan dañ dul nekk ci TikTok bi di wax mais ñun lu ñu dajut réseau dootuñ ko gis nga ñun te pourtant affaire u tànk beeg yooyu noonu barki alxuraanu karim yàlla xam na ni sénégalais ñoo ma ci dugal ba toll ba màgg ko ba toll nii mais alaaji Fadam nee na da cay bëgg a dolli ay Fadam nee na da cay bëgg a def ay mais alaaji Fadam nee na tëjal sa lii Cheikh Ahmed Cissé yaa ngi ci ligne bi maa ngi lay jël léegi demal gis nga man ni ma dundee ba toll fii mënoon naa kaa dundee ba xëy dee te du ma déranger parce que man sama sans ma am prothèse wala lenn man ma doon dund sama dund normal dama daan ànd ak samay xarit sax barki yàlla junaama ya ummi comme ni nga fieree ci sa bopp sans prothèse sans dara ñun ñu yor suñu tànk fiereewuñ ko ci suñu bopp man loolu musuma am ci benn stress mais man sénégalais ñoo ma topp ummi dañ laa bëgg a jàpp. Cheikh Ahmed Cissé defal demande bu dee yaa ngi ci ligne bi Aïcha mais man benn message rek laa leen di wax. waaw yàlla bindul doomu aadama bu dul jàppale. dama dégg léegi dama toogoon nii di seetaan dégg boos am lu mu wax ne moom fexe na ba faj tànk bi mais wàllu prothèse bëggul kenn ku ko jàppale. boos yàlla bindul doomu aadama buñ dul teg loxo. yàlla bindul kuñ dul teg loxo. est-ce que lu tamit boos dafa yaakaar ni bu laajaatee ndimbal kenn du ko dimbali. ndax non yi fi jaar yëpp. buuse waaw yooyu. boos mi ak boo leen xoolee ci seen débuté ak léegi xam ne changement am na ci ñoom. waaw changement moom am na bu baax a baax. changement am na ci ñoom xam nga changement am ci ñoom. mooy bu doon wax ju ñaaw rek ay tax dootuñ def dara ci seen bopp duñ def dara seen bopp. dañuy bloqué seen compte. dégg nañ lu ne ci lu ñaaw nit ñi teg nañ ko seen tax ñooñu ñu doon wax ci ñoom lu ñaaw. tey jii ñu ci bari ñoo toogaat nit di leen seetaan. billaahi boos nekk leen ci li ngeen war a nekk. waaye ndimbal saa yi ñëwee jël leen ko. réew mi borom alal yi fi nekk sax am na ñu leen di dimbale. Boucher mii di leen interroger tey jii am na ñu leen jot nañu koy dimbale. moom muy dimbale ñeneen. ñeneen di dimbale ñeneen. bu leen jàpp ne tey jii am na yoo xam ne xoolal nit ñi di jël. président de la république sax am na ku koy dimbali. xoolal bu soxlaa day dem ca kaw ñu dimbali ko. même ma ñëw. ñooñu noonu am na ñeneen ñu leen di dimbali. xaaral ma ñëw Boucher. léegi ñoom ñooy waat di dimbali waat te ñeneen di dimbali noonu rek la réew mi day dimbali waaye tamit alaaj Faram xam nga boos bu ko nit ñi dimbalee dafa boos damaa yaakaar protest boobu gëw ma ni mën na ko jënd ci at yi gëw ma ni mën nga ko jënd ci weer yi parce que protest boobu boos su ma juumul ñaata lay jar docteur xaaral protège moom non nañu wax dama bëgg a xam prix bi non par exemple ñun laa la man parce que kii maay kilifaam man laa la du man ba xëy rek ñu gis opération ci kàttanu borom incha allah bu neexee suñu borom tamit noonu laa bëgg mu demee nii. waa léegi prothèse bi dama bëgg a xam prothèse bi bu baax bi bu normal bi nga xam ni ummi bu ko yoree nga xam ni ummi yor na tànk dina dox normal te dara du ko loolu amul prix.
prothèse boobu ñaata lay jar war na ko xam ndax amul bu dee non taxawal rek faram dañuy déglante bu dee yow yàgg nga topp ummi pour mu am tànk yàgg nga topp ummi pour mu dox kon war nga xam li prothèse bi di jar. non prothèse bi insha Allah dañoo bëgg ummi insha du bu ummi incha allah bu wéree ci jàmm ci kàttanu borom bi dinañ def démarche centre Talibé Dabo parce que loolu prothèse bi du loo xamante ne aussi da nga koy ñëw di ko def ay commande bi yooyu noonu déedéet da ngay ñëw prothèse yi yëpp pare na parce que boo xoolee am na yoo xamante ne nii léegi centre Talibé Dabo am na extérieur tamit am na moo tamit fii nii ummi sax moom bi mu nekkee xale amoon na prothèse bi mu gënee nekk amoon na prothèse léegi ci kàttanu borom bi bu wéree ñun dinañ def suñu ay démarche waaw parce que daal Sénégalais yi amuñu seen fay te tamit di naan àdduna nit bu la defalee benn sax dagg kaa war a sant man à chaque fois loolu laay wax ndax tey opération ëmb bi dëgg la sonn naa ci waaye Sénégalais tamit aussi jàpp nañ ci ndaxte xaalis ba ma joxoon barki yonent bi barki Seydina Muhammad amul dara lu ma ci lekkoon lépp dama kaa ak tànk sama tànk moom nga mottali yaa ngi dégg yàlla suñu borom nag def na ba li ma bëggoon yéene bi ma bëggoon sama soxna yàlla suñu borom def na leneen rek damay mottali ndaxte li ëppoon solo li gënoon a metti ni opération bi parce que opération bi rek moo gënoon moo nekkoon lu metti te def waaw te def naa ko ci jàmm ak salaam alhamdulilah doon dégg ñu ne am na benn yax bu ci doon sax yooyu yëpp dindi nañ ko waaw loolu moo dañ loolu nag problème bi foofu la parce que à chaque fois maa ngi ko doon métti guddi gi ummi léegi yëgatoo métti non bu seel su ma la waxee leen ñun ci boppam man tolloon naa ci sama opération tolloon naa rëdd yoo xam laajal ba tàngatoo naa def naa lépp ndax demoon naa ba sonn gisoo ma ni ma toll léegi dama gis naa maa ngi soogay génn ci live ak yooyu gis naa génn ci réseau ak yooyu ndax boobu ba léegi damaa toog ndax dañ na ma ngay lekk di naan di reposer bu ko defee ndax opération bi avant muy soog a kii dama amoon stress ma amee stress nag ma jeex tax ci laa wàññi woon sax liggéey beeg yooyu après ci la ma yaay boos woowee ne ma jaru ngay stress aw ci laa demee village reposer wu tuuti après ma ñëw continuer hôpital docteur yi sax maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ay docteurs yu baax lañu parce que dañ maa jàppale te dëgg fa yàlla liñ ma doon defaral par jour doonuñu ko defaral benn malade foofu noonu loo xam ne maa di jël ay risques yoo xam ne ay risques billaay wallaay taalaay mu leer leen ni bii ñoom waruñu koo def parce que opération bi ñaata jour la duré def naa semaine hôpital def naa semaine hôpital semaine waaw kon nañ na Sénégalais yëpp jàpp ni ummi opéré na tànk bi mais Boucher xaar boos xaar leen dafa am loo xam ne nii tey jii mooy tax kii nekk à l'aise réew mi déggoo li ma la wax boo limoon milliardaires yi fi nekk ci Sénégal ay nit ñoo leen def milliardaire ndax ay nit ñoo leen dimbale ba ñooñu mën a nekk dara ummi mii li gënoon a jafe li taxul mu doon reyante pour dem bitim réew ummi ak boos def nañ ko mooy faju nañu mais tànk yi pour mu nekk à l'aise pour tànk yi mën a nekk garantie carrément day am protège boo xam ne nii mooy couvrir tànk bi te couvrir boobu mënu laa wax prime ndax kii li ñu ko war a jàppale mooy lépp lu mais boos moo taxaw fii de bëggul ndimbal dafa noonu la ma dox ndax gor la fii la ko ay nit xas yoo xam ne moom moo leen tane da ngay gis koo xam ne nii crédit 100 francs lay jënd xas góor boo xam ne nii moo ko tane 10 000 junni yoon du yoon moom loolu la mën a wax te loolu la mën a ak wax mais képp ku ñëw ki sutura yow am xam nga ay nit yoo xam ne nii tey jii mën nañoo jàppale pour ak ummi ki sutura kii soxlaatul lu ñu koy jàppale ci ay internet ay nit di ci wax ay nit di ci live soxlaatul loolu ndax dafa am vie jabaram nawleem na te jabaram dafa am ay mbokk moom ak ay mbokk soxlaatuñu dara loo xam ne dañ koy affiché ci internet soxlaatu ko waaye bu ko nit woowee ci suuf bëgg koo jàppale ci porté su jabaram bii dañ koy jël te ñun dugal nañ ci suñu loxo waaw ñun dugal nañ ci suñu loxo lépp luñ ci mën a liggéenti bi Boucher mii dugal na ci loxoom soxlawuñu nag kenn koo xam ne ni da ngay woote di ci live wala nga ciy def dara li ñu soxla mooy ku mën a jàppale ummi ak boos ci prothèse bi nga xam ne ni tey jii ci suuf bëgg ñoo xam kan la non boos ñun loolu
nee na bëggul faral non bëgg na. xam nga tax bëggul moo tax may waxtaan ak yow xam nga tax bëggul xam nga lu jar waa taxawal rek xam nga tax bëggul loolu la mën a wax taxawal soo demee dañuy waxtaan dëgg la ñuy wax boos félicitation bi nga fexee ba débrouiller ba opérer sa jabar ci sa kattan yow félicitation nit ku ne mi ngi ñaan li ngay dundee ak sa kër xam nga kër gi nga dëkkal sa njaboot ak gi nga dëkk waroo ñaan mukk defal la ko xam nga lu tax xuloo baa tax ba pare boo tëddee ci kër ba teen nii gis miir bi tiim la ngeen sa xel dem ci diwama ko may loolu gàcca la yow boo xamee ni sa alal la loolu ndam la tey boo faje sa jabar kenn du la ko yoral sa dépense su kër kenn du la ko yoral waaye nag mën nañ laa dimbali ci leneen ak leneen sa famille kenn du la ko yoral say doom kenn du la ko yoral waaye boo góorgóorloo tey ba faj sa jabar opéré ko loolu dañ la ciy saluer naan la félicitation waaye tey boos Fadam am na benn parti bu ko nit ñi doon xas nit ñi ba ñu koy xas ànduma ci waaye tey am na ñoo xam ni tamit am nañu droit bu ñu jëlee xaalis dimbalee ko boos jékki-jékki ñoom ñu ne yee yaay boos ci xaalis boobu ñu ne ko woon da ngay faj ummi ndax boos bi mu naan xaalis daf ne da nga déclaré ne da ngay faj ummi léegi boo déclaré ne da ngay faj ummi ñu jékki-jékki gis la nga ubbi boutique jékki-jékki gis la nga jënd sambara kuuse jékki-jékki gis na gars yi ne nañ nga doon di jënd ay ginaar di lekk ci koor gi. waaw yooyu. yow xam nga ne yooyu. waa taxawal non taxawal rek taxawal rek. du ma nangu loolu. Sénégalais yi wax. Sénégalais loolu ñu wax. Sénégalais yi ñooy wax man waxuma de. Sénégalais yi ñooy wax taxawal. ummi Sénégalais yi loolu la ñu wax wala waxuñu ko. waaw mi ngi nii Sénégalais yi gis nañ ummi di lekk ginaar. ba pare boos da koy filmer mel ni ku leen di ñaawal. jënd sambara. du ñu dund. waaw déedéet xaalis bi ñuy dundee noonu pour. ummi la woon pour ñu fat ci ummi. déedéet boos a ngi nii. daa tombé. déedéet daa encaissé tey pour si dund boobu. maanaam daa ah am importance leeralaale waaye ko Sénégalais yi. waaw. ñoom ñëpp maa leen di remercier bu baax a baax a baax. juróomi dërëm bu mu def si yow sax xamoon na la def ba am ko. remercier bi nag mooy képp koo xam ne sa dërëm demoon na ci ñoo ngi looy remercier parce que ba nga koy def ak xamuñu ban intention nga ko defee. ñi nga xam ne ñoo nekk di ñu critiqué ñëpp amul kenn ki ci def dërëm billaahi wallaahi doo ma dem. gis nga ñi ñu jàppale nekkuñu sax ay nitu réseau nekkuñu sax ay ñoo xam ne dañuy toog ci ay live di wax barki alxuraan karim sénégalais liñ ci def matul sax 200 000. mais ñu ngi doon wax ay 1000 francs nga envoyé pour di ko xam. waaw yow bu leen faale kenn nekk leen ci li ngeen war a nekk man li ma leen di conseillé yéen ñaar. mais ñi dafa baax nga leeral ko maanaam yéen ñi doon wax di leen xas ci réseau yi yëpp 100 francs joxuñu leen ko. waa déglu ma man damaa toog.